jaaraama Seex Ahmed Tijaan kooku loolu rek la am na bés mu tëdd ci suuf mi ngi sowoonu am benn xalamkat ñëw di xalam keneen am tabla ñëw di tëgg moom mu ngi sowoonu le repos du guerrier le repos du guerrier Maodo nee na yonent bi léppam jihaad la lekkam jihaad la naanam jihaad la nelawam jihaad la yewam jihaad la waxam jihaad la noppam jihaad la jihaatam sax jihaad la xam nga kooku sañ na déglu xalam waaw waaye naka la seen Omar ibn Khattab di ñëw mu ne bàyyi leen ndax kële di ñëw bëggul caaxaan bi ko Omar yëgee bëggatul sax dund ndax xam na ni yonent bi daf ko dénoncé waaw moo di rek dafa wax ni ba tey civilisé gul waaw moom noonu la ko déggee waaye nit ñi dañu defe ni dafa wax ni bëggul caaxaan waaw te kuy bañ caaxaan yonent bi la gën a bañ caaxaan waaye sañ na nag déglu xalam waaw façon am loolu du ci wàññi dara parce que degré de sensibilité degré de civilité ci moom la yem waaw ndax civilisation bi mu bokk mooy bu asamaan waaw loolu tax culture yu bare ragal philosophie culture yu bare dañu ragal philosophie yàlla xam na ko moo waral xeex bi kon nag ñi mu am buñ ko dimbalewul àdduna tukki waaw ñi mu am bu ñu ko dimbalewul àdduna tukki xaw ma ku ko dimbalewul mais Maodo dimbale na ko